waaye nag la ma doon wax rek dañu war na xool réew mi kenn ku nekk la nga man ci ñi koy def ñu woo la ne la kaay yaay def nangam nga ne waaw ñu xool ka nga xam ne loola dal na ko ñu jox la nga indi résultat bu leer ci ne danga koo faj ñu bàyyi la nga continuer buñ la ci indi la ay personne mu échec ñu ne la tegal ci suuf buñ la déggati fenn nga ne may def nangam surtout nag mbirum jinne mboolem sëriñ si nga gis ci internet bi ñuy wax waxu jinne ku ci gisoon jinne mbaaw ngay fanaan maa la wax loolu jinne ñi ko fi woote woo ñëpp laa la wax waaw ñëpp ñii génn ci rajo ak télé yi naan maay borom jinne am na sax ñu ci am soxnaa jinne dañuy wax lu leen neex ñoom ñoo ñuy wax ku ma ci ne karawuk jinne mu ngi nii mu leer teg naa ci 1 million waaw man dafa mel da ngay wax ak tàngoor de ci ñi koy wax ñëpp nag maa ngi ciy dégg sax koo xam ne théâtre kat yi sax ñu ngi ci moom dégg naa ko benn kii ñu interrogé ko mu naan sëriñ si may attaqué Ibrahima Diagne laa tudd dëkk Touba man maa wax loolu sëriñ sii di woote woo ay jinne laa la wax benn matière bu bokk ci jinne danga cee mos a gis ku génne jinne déedéet moom kay dañuy wax rek jinne waaye nag ni ñu koy waxee da nga yaakaar ne maanaam ñoo jinne yi ñoo dëkk jinne yàlla dafa am num ko binde bëgguma sax xootal ci ay mbiri jinne ak nangam mu mel ni man maa xam man mii di wax bu ma gisoon jinne mbaaw la ma samay mbokk di yóbbu jinne bokkut ak doomu aadama bint yàlla def ko may muy nekk ngelaw di nekkum ndox di soppeeku ci anam bu ko neexe nekkut jinne dum xar nga di ko yeew fi barab mbaa nga dem di ko jëndi naan mooy sama jabar ak mooy sama nangam yooyu ay c'est faux ay caaxaan mais yow gisoo ne naka nga mëne ne da ngay liggéey turu yàlla yàlla nga yaakaar ne nga moom nga gëm ba pare di puuf di jël jinne di ko teg ci kaw yàlla ndax jël jinne di ko teg ci kaw yàlla mooy yow waxatoo yàlla lam ma may nangam ak nangam mais jinne ji bu ma leen yebalee ñu defal ma nangam pourquoi mënoo ñaan yàlla mu def loolu am na ñoo xamante ne dañuy ñaan ci yàlla am ñoo xamante ne aussi ci leneen la ñaan déedéet dama ne dañuy boole ñaar dañuy wax ne jinne jinne yi ma leen bu ma leen yebalee ne leen taal leen ñu taal yaa ngi dégg ñi ma wax kon yow jinne man jinne gisul mën naa am collaboration ak nit nga xam ne léegi nit ki mën nay digal jinne ji mu koy defal li mu bëgg jinne ji di ko defal loolu day am mais ña ko sunu boroom may rus nañoo génn fii di ko wax ña ko yàlla may doo dégg mukk seeni làmmiñ ñu wax ko exemple rek tey jii am na loo xam ne sa vie privée tey boo ma ko waxoon ma génn nettali ko fii bu subaa dootu du ma xamati dara mbirum jinn nag foofu la nekk ñii nga gis ñu di ko woote woo dañ koy mbubboo benn matière bu bokk ci jinne duñ la ko mës a indil dañuy wax lu leen neex ku ci gisoon jinne dalal xel nga jëm da ngay dof ci ñi koy woote fii yow ma amul de mais ñi ma dégg fii nii ci internet bi ñu naan maay borom jinne ak maay borom nangam c'est faux dañuy wax lu leen neex ñoom ñëpp nag koo jàpp ne boolewu ma ko ci rek moom lay wax waaw kon yow Diagne si Ibrahima Diagne kon yow gisoo ne ñi nga xam ne xëy na ñoo nekk ci internet bi di wax li ñu woote woo ak di ko mbubboo mi ngi si am si ñëw et pourtant ñoom ñu nga naay li ñu woote woo nekkut ci ñoom ñi nga am ay client te dafa ngis ko gën def témoin ne moom kan jàmbaar ndax moom fajal nangam ndax waaye léegi loolu kon dafa nekk ay dóor ci biir wala
xam nga nit ki faj taxut a jaxasoo ak jinne. waaye ñoom sëriñ si dañ naay sama jinne ji moo faj. déedéet dañuy wax lu leen neex. ba ci sax ci suñ liggéey bi nit dina dem fenn ñu naan ko dañ laa kort ak dañ laa def nangam ndoxum siti doo nga ko jàpp. ndoxum siti moom la amee ñu ne ko dañ laa kort. nit dina génn fii am yenn ci ay jafe-jafe. surtout mbirum kàttan. fajkat bu jóg léegi ci foofu nga jëm. maay yokk nangam. man maay borom bu lu dëgër li man maay def nangam li boo ko naanee li boo ko defee nangam gis nga ñu koy jëfandikoo. 10 ans duñ ko am ci sëy. nañu bàyyi produit yi ñuy diwoo. ak li ñuy naanloo nit ñi. nit ki moo war a def entretien comme ni ko tubaab bi waxee ci yaramam. diine dafa am lu mu tënk. muy tey nit ku nekk. semaine bu ne. loo doy waar. semaine bu nekk ñaari yoon. defe naa am na téere yu ko indi. ne noona la gëne. nit ki na nga bëgg a topp sa bakkan. suba ak ngoon guddeeg bëccëg ba yemoo sax ci sa ay soxna yaa ngi wàll ji feneen. ku la mën na di nga sax ak sa ngóora. wax na lu mu xam. mooy yàlla li tax sunu borom tere ko xam na ko. lu mel noonu rek lay indi. problème mu ngóore yi nga fi gis yëpp sëy bu bari dong la amut leneen. waaw topp sa bakkan dong moo leen ko yebe ñenn ñi. ngay gis xale bu góor boo xam ne da ngay juddu. amagoo sax 20 ans fekk na xam nga jigéen bu yàgg kan moo la ku la mën a protéger ci anam boobu. yomb mënul nekk da ngaa teel a tàmbali jeexal nga. kon góor ñaata at la war am doo def lu mel noonu sëy. xam nga góor moom bu maseuree. li may wax mooy waxuma ki maseur takk jabar. ki nga xam ne juddu na teel a fo. kàttanam yëpp mu def ko ci ay caaxaan. ñaari ñi ci ëpp ñoo koy jàmbat wala ñi nga xam ne yàlla dogal na da ngay dégg ñu naan raba ma jàpp dama def nangam bu ma tëddee ñenn ñi seeni loxo la ñu jëfandikoo. muy lu gën a bon ci nit. góor ñu bari loolu moo lay indi problème dañu obligé wu nag. dem ci internet bi ñu naan leen pommade bi boo ko diwee day yokkoog day nañu moytu loolu. nit ku nekk na la sunu borom binde na la doy. la nga ca man bu jeexee nga noppalu. ku ko def. tant que yàlla mu ngi la fi bàyyi. man ngay man dara. waaye yokk lu beeg diwu beeg naan bi nañu ko baax. ndax loo ci tàmma def. yaa ngi diwu wala yaa ngi naan. des na tuuti dootoo ci man dara te la nga doon diwoo ka naan pour mu di la may dara. danga koy mujj ñàkk. léegi nag ñëpp daw nañ jëm ci parce que gis nañ ne nit ñi xër nañ. yàkkamti nañ. da ngay dégg ku naan la boo ko defee 30 minutes ñi naan boo defee 40 ñi naan 1 heure de temps ñi naan nangam. d'accord naa defal ñaari waxtu. waaye balaa nga koo def ñetti at. dootoo mënati juróomi minute. ñu moytu loolu. kon Cheikh Ibrahima Diagne xëy sax foofu la ñuy tëjee gis nañ ne kon métier mu wax mu noble la métier mu riche la mais aussi am na ay problème yow boo doon joxe ay solution ndax métier mi gën a teguwaat ci yoon bi nit ñi gën koo ñime doo ma ci danger ban solution nga ñuy jox. mooy nit ku nekk la nga mënut. ku ñëw ci yow nga ne mënuma lii. mais est-ce que nit ñëpp am nañ ñoonu. gëm yàlla boobu maa ngi ñëw.
gis nga ñaan dafa am aw yoon nit ki lu jiitu bu ñëwee ci yow dañ koy xamal ne ko yàlla de mooy dogal jëlal lépp delloo ci yàlla nit ñi it nañu bàyyi dem cib sëriñ di ko wax say soxla moom nee na day seet wala day ñaan jox ko sa tur di ko dégg loo seetlu nga ne ko samay mbir waaw waaye dem cib sëriñ nan ko sama place ba sama oto ba sama nangam nangam lu mu lay wax leneen day lekk sa xaalis mënoo xamee ki xam ak ki xamul da ngay dem ne ko damay xool samay mbir toog di ko xool seet bañ ca dugalee ab junni dugal ca ñaari junni lañ ak ñeenti téeméer la ñu yàqub seet ba ci téeméer ah kon ñu seet bañ ko ca dugalee booba la ci business dugg bokku ci déedéet ñaan it dangay xool dayoob la ñaan nga laaj boo ca bëggee barke nga doxee noonu ñu ci bari naan damay dugg xalwaak damay dugg fii boo dem koo ci toogoon buntu këram dina la rob boo ko fayoon 200,000 wala nangam boo demee ca marché ba mën nga ko faa fekk dugguñu xalwa demuñu fii demuñu nangam bu dee Ndakaaru da ngay dégg ñu naan damay dem àll ba ak damay dem nangam boo demee ci seen këri xarit yi fa la ñu tëdd di necc mooy jigéen bu ñëw nga proposé koy caaxaan jigéen ak xelam ni mu gàtte nga xam ne soxlaam doo nga la xam nañu seet yàlla ci lu ñu def xam ne ñun ñëpp ay nit lañu yoo xam ne ci yàlla lañ jóge fa la ñuy dellu te àdduna fi nga koy mane ak fi nga koy mane de dafa sorewut nañu bàyyi xel loolu bu baax kon gisoo ne pour joxe xëy na proposition kon gisoo ne jot na ñi nga xam ne ñoo def fajum cosaan am lu mel ni ay diplôme comme ni ko médecin yaa ngi te defee xëy na moo gën a yomb mooy li ma la wax nga xam ne bu ñëwee léegi ñu ne ana sa diplôme bu fekkee génn ko ñu xam ne ñu toppale li ñuy wax usurpation de fonction maanaam liggéey daan boo xamante ni yow say capacité àggu fa xam nga mooy li ma la wax ne la dañuy seet loolu nguur gi fi nekk ki yor anam boobu parce que li ñu yàq moo ëpp li ñuy defar parce que ki jóg rek yori garabam xamoo garab biñ war a naan ak buñ warta naan xamoo buñ war a booleeg buñ warta boole nga jox ko nit dafa am danger parce que poson li muy nekk nag poson ay composant la poson li muy nekk poson ay composant la solution ba mooy ñi fi nekk ñi nga xam ne seen loxo dafa jëm ci faj lu compliqué la nag waaye buñ ci dugalee yoon dinañ ko topp muy kenn ku nekk yow lii nga mën a faj dañu lay woo yóbbu la tribunal xool ña loola dal ñu ne la yow yaay def nangam du yàgg loolu buñ ko defoon léegi nga dégg ñu bari ba ko bu ñu xoolee ñu ne yow lii nga man ñu xool ña loola dal dina fa am ci réew mi ñu jox la leen boo leen fajee ñu bàyyi la nga continuer sam faj boo leen bëwut ñu ne la tëjal mais naxa yi ak lekk yëfi jàmbur gi daam miti jërëjëf ñun de duñu ne ku ñu faj mu wér waaye nag kenn jéppiwuñu ñoo ngi sant yàlla jërëjëf alhamdulilah yow Cheikh Ibrahima Diagne kàddu yi rafet na lool kon mbokki internet yi dafa mel ne moo nekkoon waxtaan yi nga xam ne moom lañ si yàq nag Cheikh Ibrahima Diagne muy kàddu yu am solo waxtaan nañ ci actualité waxtaan ci politique waaye aussi ci pajum cosaan lañu mujjee woon kon Cheikh Ibrahima Diagne sa kàddu yu mujj lan la sant yàlla di leen sant di gërëm waa Nooru Mounir TV
di sant sama sëriñ sama wasila Baye Sëriñ Mbàkke di ko ñaanal sa borom guddal fanam te wéral ko noonu lay ñaanale way juróom Sëriñ Ibrahima Mbàkke borom pàkk yi borom Noorul Munir di ñaan sa borom yàggal leen te wéral leen bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam barke Seexul Xadim jërëjëf jërë ngeen jëf jërëjëf Sëriñ Ibrahima